ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di FTM TV di leen wéy di abonné wu te ngeen di laal cloche notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot te ngeen di like vidéo bi bu baax a baax te di ko partagé jaa ngeen jëf. lii may bëgg a joxe mbokk yi woo naa leen ñetti yoon lii ma leen di bëgg a jox yàlla xam na ne nit mësula toog joxe leen lu ko gën a am njariñ du ci rajo du ci télé du ci jàkka du ci juma du ci mbooloo du ci wéet waaw lii may bëgg a wax xam nga ñan ñoo ko moom Jóob mooy ñi am ay gàllankoor ak i tolof fees dell seen yaram waaye yemu ca de sangat bu dul sangatu jinne sangoo nañ ko te seen yaram mënta set gàllankoor yi nekk ci ñoom mënta dañ maanaam li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi naagu ñi ne man toog naa dematuma fenn mbokk yi li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi nga xam ne waat nañ ne ñoom dootuñu sangooti parce que jàpp nañ ne sangat du leen jariñ dara parce que gàllankoor yi nekk ci ñoom def nañu lu ne waaye mënta wér li may bëgg a wax ñoom ñoo ko moom mbokk yi li may bëgg a wax ñi ko moom mooy ñi nga xam ne luñ yoroon ci alal def nañ ko ci ñaan saafara bu ne sangoo nañ ko sëriñ bu ne seeti nañ ko boroom xam-xam bu nekk bindal na leen def nañu lu ne waaye seen jàngoro mënta dañ seen aajo mënta faju lii may bëgg a wax ñi të maanaam ñi yore lu të moo xam cat lu të moo xam rab yu të moo xam seytaane su të moo xam liggéey bu tëx a toj moo xam gàllankoor bu tëx a toj moo xam muslaay moo xam kaaraange moo xam ubbeeku li may bëgg a wax lépp a ngi ci lépp lu ci dëgër nga def lu ne mënoo cee jot boo defee lii yàlla xam na ne boroom kaaba gii seede na ne lii nga bëgg dañ ci jot déglu leen bu baax attentivement rawatina nag ñi nga xam ne luñ yaakaar mu tas te kenn mënu koo dindi bindal watiini banaasi déglu leen watiini banaasi ñaar fukki saar la 20 sooraat la 20 sooraat muy ñaar fukki saar boo bindee watiini banaasi boo àggee ca xulongosu bi rabbil falaxi mooy ñaari saar yi mujj ci kaamil bi xulongosu bi rabbil falaxi googu danga koy bind 7 fois mu di juróom-ñaari yoon xulongosu bi rabbin naasi allahu akbar xulongosu bi rabbin naasi danga koy bind 9 fois mu di juróom-ñeenti yoon li tax ma yéemu muy am na sëriñ soo xam ne sëriñ su mag waxuma la bojo yi de sëriñ su mag boroom xam-xam yi buñ déggee lii may wax am na ci ñooñ seeni dana rëcc ndax jàpp nañ ne duhut luñ war a wax ci rajo wala ci télé waaw ndax dafa bokk ci secret yi gën a kawe yi gën a mag yi gën a nëbb yi gën a lëmu bokk ci secret yi gën a efficace nga xam ne ku ko def gis ko bu soobee yàlla dégg ngeen bu baax da ngay bind watiini banaasi muy ñaar fukki saar waaye ñaari saar yi mujj mu di fàllaxi ak naasi saar yépp benn yoon nga leen di bind waaye boo àggee ca fàllaxi ba juróom-ñaari yoon nga koy bind muy xulongosu bi rabbil falaq xulongosu bi rabbin naasi nga bind ko juróom-ñeenti yoon mu di 9 fois. mbokk yi képp koo xam ne dégg nga njariñ bu am solo bii Serigne Mamour Mbacke kenn Serigne Touba joxe nga yittewoo ko te mënoo koo bind fexeel ba jokkoo ak ñun ci numéro bii 75 908 21 78. boo noppee wutal ñetti xeeru dënnu mooy xeer yu ñuul yi tefes yu bari ci géej boo demee bari na fa waaw place yu bari boo demee danga ko fekk ci wetu géej wutal ñetti xeeri dënnu boo noppee wutal ngeer nag boo amee maanaam dangay dagg ci ngeer mi rek nga xam ne xob yi ak bant yi ñooy ànd nga wut ci ñetti ngëb dangay tibb sa loxo teg tibbaat teg ba mat ñetti ngëb boo noppee nga boole xeeri dënnu ya ak ngeer ma ak saafara sa nga bind muy watiine ba naasi ba nga bind falaxi ba 7 naasi ba 9 nga def ko saafara nga jamb ko boo ko jambee ba pare nga wut cin lu set wi ci lu niinul bu niinee baaxul boo wutee cin lu niin nga def ko ci
nga togg ko bañ ngeer ma ñor xomm boo noppee nga bàyyi ko ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko guddi boo sangoo guddi ba mu xaaj boo noppee nag bol sol say yére bol fomp boo solee say yére wala nga fomp rek baaxul dangay taxaw ba sa yaram wow nga dem tëdd boo tëddee nga nelaw ba bët set boo xëyee suba teel bala ngaa lekk dara bala ngaa sëlmu maanaam boo jógee daal la ngay njëkk a def moom na doon sangoo la ca des waxtu woo mën a jóg ci suba si nga dem sangoo la ca des ca saafara sa ba sa yaram tooy nga taxawaat ba sa yaram fendi ba wow koŋ bol sanguwaat ca bis ba nag boo noppee nga sol sa yére bu dee da ngay xëy liggéey nga dem liggéey bu dee da ngay defi leneen nga dem defi leneen maanaam lii ma bëgg a wax xoola mbokk yi ni mu yombee nga xam ne ñaari sangu kese la xam naa bi may tàmbali te yëggaguma ñi ngi jàpp ne ay sangu téeméeri fan laak sangu ñetti weer ak ñaari yoon képp nga koy sangoo guddi gi nga koy sangoo bàyyi ba sa yaram fenn nga dem tëdd boo xëyee suba teel bala ngaa def dara bala ngaa laal dara bol laal dara mbokk yi bol def dara boo xëyee suba nga dem sangoo la ca des boo sangoo ba pare nga bàyyi ba sa yaram wow nga dem liggéey léegi nag bala ngaa sanguwaat na fekk timis passé maanaam na bis bi jeex parce que guddi ga nga sangoo ci bis bi la suba gi nga sangoo itam ci même jour bi la léegi bu timis jotee nag bis ba jeex na léegi bu bis ba jeexee nag bu la neexee nga dem sangu jël sa saabu lu la neex bu soobee suñu borom yàlla xam na ne lépp loo masa am ci gàllankoor ci sa yaram ba ci gàllankoor boo judduwaale am na bu ma tuddul boo xam ne lii may wax képp moo ci man dara muy gaaf jóob am na ñoo xam dañuy judduwaale gaaf am na ñoo xam ne dañuy judduwaale balaa seen làmmiñ day am balaa ba luñ tudd mu yàqu am ñoo xam ne dañuy am gaaf ba luñ gis wala ñu wax ko wala ñu yëg ko mu yàqu buñ toogee ci sab lal jigéen ju ëmb bu ca toogee avorté loolu mooy gaaf dëgg-dëgg moo tax jigéen ju ëmb ñaare bu ngeen gisee mag ñi naan ko nay toog bu muy génn bu muy bëril am demam ndax saa su toogee ci lal boo xam ne ku am gaaf moo ca toog ëmb ba day yàqu day avorté moo tax it bol def ko jóg rek nga entré ko sa néeg bol def ko jóg rek nga dugal ko sa néeg mu toog ci sab lal am na ñoo xam ne bu ñu xasee toog ci sa lalu bopp bii te fekk nga ëmb lal booba saa soo ca toogee la nga ëmboon day avorté ñu bëri mi ngi leen di dal te xamuñu ci dara waaw léegi nag lii may bëgg a wax day toj gaaf moo xam gaafu jigéen la moo xam gaafu góor moo xam gaafu kër la moo xam gaafu lu manti doon waaw parce que di nga dëkk ci kër di avancé dëkk ci geneen kër sa lépp taxaw nga commencé am tolof yi àddina yoo xam da nga naan lii mënta ne fekk kër ga nga dëkk moo am gaaf léegi nag lii ma la wax nii sangoo ko fa lépp luy xeetu gaaf da koy toj lépp luy xeetu gàllankoor waaw kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo ay ci kon mbokk yi kon daal la tubaab doon wax la promesse est une dette man nag lii laa leen digoon li ma leen digoon nag def naa ko yéen nag yéen a ci des ndax li ngeen ba digoon di ngeen ko defam déet Diop tey nag émission bu ala daw mi lay doon tey moom di ngeen bég di ngeen kontaan ndax secret haut de gamme yi nga xam ne moom lañ leen tàmmaloon dellu siwaat na tey kon boog man ngeen a wut seeni bic ak seeni feuille li may bëgg a wax dafay lu am solo lool ci wàllu kaaraangeeg njaboot Diop xëccal ma loxoom Makhtar Samb moomu li may bëgg a wax nii dafay lu am solo lool ci kaaraangeeg njaboot maanaam képp koo xam ne def na ko képp koo xam ne def na lii may bëgg a wax Diop li may bëgg a wax nii nag bu ngeen gisee ma baaral ko dafay lu am solo bu ngeen gisee ma di ko baaral dafay lu am solo loo xam ne dama bëgg ngeen préparé yéen bindkat yi ngeen bind yéen enregistré kat yi ngeen mën a enregistré du dëgg léegi nag li may bëgg a wax dafay lu am solo lool ci wàllu kaaraangeeg njaboot képp ku ko def yaag sa njaboot wallahi wa rabbil kahbatillah kenn du leen mënal dara kenn du leen mën a lor ci àddina ci dara nag ak foo man di nekk ak fu sa njaboot mën a nekk moo xam yéen a bokk fu ngeen nekk moo xam it bokku leen fu ngeen nekk sa njaboot du ñu sànk mukk ci àddina kenn itam du leen mën a sàcc maanaam sa njaboot lu ñu doon xale it kenn du leen mën a sànk kenn du leen mën a sàcc bu dee jigéen la itam
lii may bëgg a wax boo ko defee kenn du ko mën a violer ci àddina même góor it kasaalika ni ki noonu ndax dafa am ñu feebar am na ñoo xam ne viol moom xàmmeewuñ ci góor ak jigéen ñooñu war nañ leen a ubbil hôpital boo xam ne ñooñu képp lay faj. léegi nag li may bëgg a wax it képp ku ko defal sa njaboot bu doon dangaa am doom ju dënk wala kenn ca sa njaboot koo xam ne melul na nga bëgg sa doom mel ko maanaam daal jaarul ci siraatal mustaqiim wala gis nga ci moom jikko yoo xam ne bokkut ak jikko yee la gënal lii may bëgg a wax boo ko defalee sa njaboot ku ca juboon dana gën a jub waaye ku ca dëngoon suñu borom dana weqi ab tànkam teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim incha allahu taala dootul defati lenn loo xam ne luy wuute ak sa bëgg-bëgg la wala luy wuute ak njub la. beneen ba ci gën a am solo itam képp ku ko defal sa njaboot suñu borom dafay ubbi seeni bunti wërsëg maanaam sa njaboot seen giiru dund doonte dem nga sax ba jóge fi bàyyi leen fi yàlla du tëj seeni bunti wërsëg dana gën a ubbeeku seeni bunti cofeel seen digganteek askan wi dana gën a ubbeeku waaye seeni bunti yi it suñu borom dana ko gën a ubbi. képp koo xam ne itam bind na ko ndax lii may bëgg a wax dana jëm ci nit waaye dana jëmit ci lu dul nit maanaam bu fekkee da nga am ak jur moo xam ay xar ay bëy ay nag wala yu ni mel nga bind ko itam wëgge leen ko jox leen ko ñu naan kenn du leen mën a lor waaye kenn itam du leen mën a sàcc. boo leen bàyyi woon ñu demit fa ñu dem lum sori sori képp ku ko jël bëgg caa jëfandikoo dara wala mu bëgg koo ray rendi wala mu bëgg koo sàcc moom ci boppam dana loru te dootu ko dal te it sa jur dana dellu siwaat ci say loxo. kaaraange la yoo xam ne mbokk yi njariñ li képp wallahi wa rabbil kahba bu ma toogoon fii di ko wax ñi ngi ci 23h56 fii ba minuit mën naa bañ a jeexal njariñ yi nga xam ne mooy njariñ yi li may bëgg a wax waaye daal ci wàllu kaaraangeeg njaboot yow ak sa njaboot bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala boo ko defee dara du leen mën a lor ci àddina kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo. léegi nag li ngay bind boo ko bindee ba pare def ko saafara yow ak sa njaboot yéen a ciy bokk naan maanaam bu fekkoon jóob mii la moom jóob da ciy naan jox ci soxnaam mu naan waaye ay doomam ñoom ñëpp it da leen di jox ñu naan moo xam say jarbaat la moo xam say rakk la ñoom ñëpp it mën nga leen a jox ñu naan ci maanaam képp koo yilif rek jàppal ni mën na ciy jëfandikoo. sa doom ji soog a juddu tey mën na cee naan kooka sax ci moom la gënee maanaam ki juddu tey mën na cee jëfandiku mën naa doon toqentalam waaye sa doom ji am juróom-ñeent fukki at it ba tey mën na cee naan maanaam daal li ma la bëgg a xamal mooy doomu aadama aas bu mu mën di toll état bu mu mën di toll it suñu borom mën na ko caa dimbale. beneen bi ma fàtte woon it te mu bokk ci ay njariñam te muy lu am solo mooy dafa boole kiis maanaam képp ko am xelam tëju boo ko naanee sam xel dana ubbeeku. képp kuy faral di fàtte lu bari it boo ko jëfandikoo fàtte dina la jafe maanaam lépp loo jàppate dootoo ko fàtte kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo. léegi nag looy bind te mbind mi de pourtant xoolal li ma wax ni mu bëree te mbind mi lu gàtt la maanaam tuuti la yow boo jëloon sa xalima di ko bind mën naa laa waatal ci yàlla ne du ma 30 secondes kon mbind mi gàtt na. da ngay bind bismillahi rahmaani rahim. nga teg ca bintu bihi ray ra lanaa rayra lanaa lawkabu foofu la yam lii képp ngay bind amul leneen. seconde mën naa ko cee wax ñetti yoon wala ñeent mbokk yi mbind mi ay njariñam foo ko takk weesu na ko junj naa ko léegi li mu ëmb ci ay njariñ ak i mbir wallahi mën nañ cee wax lu bari lool loo xam ne boo moytuwul daanaka mën naa faf doon émission bi ñu baamtuwaat ko da ngay bind kun a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nga teg ca salaatu ala nabi gu la soob nga bind bismillahi rahmaani rahim bintu bihi rayla lanaa lawkabu loolu képp la boo noppee bu fekkee ci ndab nga ko bind nga raxas ko bu dee ci àlliwoo nga ko bind nga raxas ko bu fekkee da nga koo bind ciw kayit boo noppee nga jàmb kayit wi incha allahu taala daal di koy def saafara naan ci
jox ci sa njaboot ñoom ñëpp itam ñu daal di cay bokk naan. beneen bi ci topp li may bëgg a wax day musle ci mbooleem xeetu accident yi mbokk yi joxe naa fi ba tàyyi luy musle ci accident waaye lii may bëgg a joxe tey moom bokkul ak yi ma leen daan jox bu ngeen dégloo rek dina leer. li may bëgg a wax dafay musle ci mbooleem xeeti accident yi accident bu mu mën a doon moo xam accident oto la bu ma nee oto nag dugal naa ca mbooleem lépp luy daw muy oto la ko tàmbulee ca kay doxe ki tànkam ba ci welo waxuma sax welo waaye loolu ñuy teg benn tànk muy daw xaw ma nu mu tuddati mooy li ñuy war nga xam ne benn tànk dong nga cay teg bu yàggee nga toqi tàmbulee ko ca loola doo ci def soog ak la nga xam ne sa ñaari tànk nga cay teg nga xam ne boo ko mënul da ngay detteelu muy daw am ay pëno ca suuf ñaari pëno tàmbulee ko ca loola ba ci welo ba ci sareetu mbaam sareetu fas jakartaak mëtoog teem ak sak ñiy dox ak seen tànk ak oto bu ndaw ak oto bu mag ak gaal guy daw ci géej ak batoog ab yoob saxaar ak lépp daal maanaam loo xam ne day jóge fii dem fee maanaam lépp luy déplacé wu maanaam doo ci def soog waaye yemu ca de maanaam ba ci accident de travail da nga ci mucc maanaam accident boo xam ne cib liggéey la lay dab moo xam ngay liggéey cib usine wala lu mu mën di doon nga bëgg suñu borom defal la kaaraange ba lépp luy xeetu accident bu mu mën di doon bu soobee suñu borom da nga ci mucc. léegi nag mën nga koo jëfandikoo ci ñaari anam bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci lépp luy xeetu accident man nga koo bind takk wala nga bind ko def ci sa oto wala bu dee sa entreprise la nga bëgg kenn du fa def accident nga bind ko def ko ci entreprise ba wala nga bind ko def ko jaaro nga takk ko bu dee jigéen mën na koo defub lam wala mu def ko ci këru ceenam takk ko chaîne bi ngay takk ci sa baat wala nga def ko téere takk ci sa ndigg wala nga def ko ci ab lam booy takk wala nga def ko ci jaaro booy takk yooyu yëpp mën naa nekk boo ci def baax na. léegi nag kaaraange la loo xam ne kon lépp luy xeetu accident bu man di doon dala ciy musal nuñ koy defee boog da ngay bind ayatul kursi yi ngay bind benn yoon ayatul kursi yi nag ma ngi ca sóoratul baqara moo tàmbulee ci allahu laa ilaha illa huwa alxayul xayum laa taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samawati wa maa fi lardi man da allazi yasfahu indahu illa bi isnihi yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiitoona bi cheyin min xilmihi illa bi ma shaa wasiha kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifsuhuma wa huwa alxaliyul xasim loolu mooy ayatu kursi yi nga bind ko benn yoon boo ko bindee benn yoon ba pare jàpp leen baat yii ma leen di bëgg a wax moom ngay bind benn yoon déglu leen ko bu baax attentivement boo bindee ayatu kursi yi ba mu jeex baat yii may bëgg a wax moom nga cay teg ci mbind ma da ngay bind bismillahi deng bismillahi jàmm bismillahi yoxoos bi samadu jeex na kon xam ngeen ne yomb na. léegi na kon ñii di bëgg a def BFM lii may bëgg a wax ku ko ci def bu ci yàlla àndee faw nga jàll tey diplôme bu gën ci yow lay doon tey day barkeel incha allahu taala ci kàttanu yàlla di nga am diplôme booba noo koy defee déglu leen wutal 9 feuilles blanches luy loolu juróom-ñeenti kayit yu weex gis ngeen kayit gii ma tiim yéen ñi may seetaan yéen ñi ma seetaanul dem leen ci bitig bi ngeen wax ko mu jaay leen kayit gu weex papier marabu am na ñu koy tudde ñii naan ko kayit gu weex ñii naan feuille blanche boo ko ci wax xam na ko léegi na nga wut ci 9 muy juróom-ñeent guddi nag nga koy jënd kenn du ko jënd bëccëg kenn du ko jënd ngoon kenn du ko jënd suba guddi nga koy wut moo xam da nga koy jënd moo xam dañ la koy may yépp a ci yem parce que nit ñi dañoo bëgg ay détails fi mu toll dama naan guddi nga koy jënd nga gis kuñ koy may mu bañ ne sëñ Maamoor neen dañ koy jënd am gi rek moo ci am solo mais guddi gi nga koy jël waaw foo ko mën a amee rek baax na man nag aw ma feuille blanche de pour mu teel a leer dégg nga bu ma kenn woo naan ma yónnee ma feuille blanche dañoo bëgg lu yomb kalaasu kii
kalaasu Malal Signor Diagne yi dañoo bëgg lu yomb waaw léegi nag boo wutee feuille balance 9 guddi nga koy wut danga koy fanaanoo ca néeg ba ngay fanaan ngay fanaanoo feuille balance ya boo xëyee suba teel wutal 3 kilos yu mburu waxuma lay camp de 3 kilos yu mburu kilo léegi nag kon boo wutee 9 feuille balance boo xëyee suba teel nga jënd 3 kilos mburu 3 kilos yu mburu kilo bu ci nekk na nga ko dagg 3 dagg boo paree ñaata dagg lay doon 9 dagg kon am nga 9 daggu mburu ak 9 feuille balance yi nag boo ko fàtte guddi nga koy jënd fanaanoo ko boo xëyee nga def ko benn guddi nga koy fanaanoo léegi nag bu ko defee nga dajale juróom-ñeenti xale buñ ko waxee mooy ku amagul 18 ans mooy de 18 ans jëm suuf moo xam ay góor la moo xam ay jigéen la ndax da ngeen a bëgg détail loola yi da ngeen koy laaj naan góor ak jigéen kuñ koy jox kooko ci jox baax na nay ay xale mooy de 18 ans rek ñu amagul fukki at ak juróom-ñett léegi xale bu nekk jox ko benn daggu mburu ak wenn këyit léegi bu juróom-ñeenti xale yi matee 9 këyit yi day jeex 9 daggu mburu yi itam day jeex parce que 3 mburu la 3 kilo mburu la mburu wu nekk nga dagg ko 3 dagg boo noppee muy 9 dagg incha allah boo noppee ci saas rek tàllalal say loxo wax yàlla ne ko diplôme bii may lijjanti laa bëgg a jot ci lu sedd guyu ci barke bi lii ma def bu soobee suñu borom boo demee danga ci jot lii moom amul takk amul sangu amul naan amul dara waaw du ma ci wax dara lu ñaaw nag parce que xaw ma suba fan laa jëm waaw xam nga nag junj doy la borom xel waxoon naa leen fii déwén nag jàmm 2025 mooy sama 10 ans ci Futurs Médias 10 ans yooyu nag bu jotee am na luy xew waaw lay xew nag incha allah buñ ca yeggee jàmm. waaw te déwén nag jàmm lay man nag kon nag ngeen gën a yokk dégg. waaw ay bàyyi ngeen dem ba déggatu leen. parce que nag loo def fukki at waaw yéen a ma gën a xam du dëgg dégg ngeenam déet waaw mu ngoog li may bëgg a wax mbokk yi ñi ma daan laaj Bayrem Njaay maanaam li may bëgg a wax dafa yéeme lool ci Bayrem Njaay yéemul ci njaay mii ngay jaay waaye yow mi nga xam ne def nga ko ab diir yow ci sa bopp yaay am Bayrem Njaay boo xam ne loo jaayati mu jar te nag kenn du ko def ci marchandise muy lamb gis nga mbokk yi lii may bëgg a wax képp ku nar a yor marchandise muy lamb doo ci jot bu dee lu ñu dugal ci internet bi la bala nga cee àgg sa connexion jeex même buñ la yónnee woon vidéo bi nga nar koo ubbi nar koo déglu te li nga yor dafa nar a lamb sa téléphone moom foofu lay wadd écran ba toj wala mu dugg ci ndox bàyyi leen ci xel lii may bëgg a wax ku amul sens doo ko xam ndax bu fekkee ci Bayrem Njaay looy jaay mu jar xanaa loo bëgg la jaay waaye lépp loo ko def day du taxaw ci say loxo moom bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla lu gàtt la nag te yomb bindal Issa Dia moom xanaa xam ngeen ko ci wàllu bayre ci wàllu xaalis ak ubbeeku Issa Dia moom mbirum xaalis xaw ma la ko ci man am na secret bu ma ci masoon a joxe bindal Issa Dia nasrullahi wal fathu wara ayta naasa foofu ngay yem nag bol àggale saar wa de Issa Dia nasrullahi wal fathu wara ayta naasa foofu ngay yem nga bind ko 9 fois Issa Dia ba wara ayta naasa bind ko juróom-ñeenti yoon boo noppee bindal fii jii diha 18 fois fukki yoon ak juróom-ñett fii jii diha benn baat boobu bind ko fukki yoon ak juróom-ñett boo noppee wutal parfum bu neex bu amul alcool parfum boo am nag lu mu gën a neex moo gën waaye bu mu am alcool nga wut xorom ak suukar ak xorom polle déglu leen bu baax ñeent yi ma wax da ngay wut parfum bu amul alcool bu neex nga wut
xorom si ñuy xoromi cin nga wut suukar muy suukar si ñu xam nga wut xorom pole muy ñeenti mbir nga def ko ci saafara si saa soo xëyee raxasu ci say loxo bu dee palaas la wisal ca palaas ba bu dee njaay mooy teg wis ca bu dee oto wis ca bu dee kër wis ko ca kër ga lépp looy jaayeeti moom wallahi du masa des ci say loxo doo jaay lu lamb loo jaay daañu ko jënd waaw kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo. mbokk yi képp koo xam ne dégg nga njariñ bu am solo bii Serigne Mamor Mbacke kenn Serigne Touba joxe nga yittewoo ko te mënoo koo bind fexeel ba jokkoo ak ñun ci numéro bii 75 908 21 78